waaw jërëjëf sëñ bi man la El Hadj Ndiaw Macodou Samb di communicateur nekk en même temps ci rajo communautaire bi nekk fii Tivaouane Albourakh FM di directeur KSTV maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di am mbégte ak contentement bu baax a baax di nuyu sama mbokku pas-pas bi di soxna Khady Fall barab bii ñu nekk nag sëriñ bi dafay barab bu historique barab la boo xam ni képp kuy njabootu Cheikh Seydil Mouhamadou Moustapha boo fi taxawee dina am loo yëg ndax fii bi fii maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum di ñëw première conférence am en 96 boobu fii ñi fi xalaata def waxtaan bariwul Cheikh Seydil Mouhamadou Moustapha jël ko ñu xàll ko bale ko mu def fi conférence ci atum 1998 ci la fi sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum jëkk a gàmmoo di ko def Cheikh Seydou Mouhamadou Moustapha di ko jiite ak waa Daahiratu Moustarchidine di ko organiser ba ci atum 2011 ci la maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum jël ko nag jox ko Cheikh Seydou Mouhamadou Moustapha ni ko jot na ngeen di gàmmoo may seetaan loolu moom mooy sababu barab bii mu nekk barab boo xam ne nag suñu rendez-vous la ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax maam Cheikh moo toog fii ni yonent bi ku ko tàntal donte ñaari minute la dina fa ñëw te nun gëm nañ ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi gi ñu ko jagleel muy guddi gàmmu fii ci course bi fi lay nekk loolu la ñu gëm loolu nag dañu koy sante sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum di ñaan yàlla na yàlla yokk leeram yàlla di nu gën a taas ci barkeem yàlla di sàmm Cheikh Seydil Mouhamadou Moustapha may ko gudd fan may ko wér sérieux bi nga xam ni moom la Serigne Moustapha incarné ci biir Daahiratu Moustarchidine wal Moustarchidaat parce que Serigne Moustapha dafa nekk kilifa goo xam ni du jouer autour du pot lu mu la wax dëgg la ci moom boo dégloo Serigne Moustapha communication ñu bari dañuy wax ni Cheikh Seydil Mouhamadou Moustapha suy wax day wax ci benn dimension mais Cheikh Seydil Mouhamadou Moustapha soo ko gisee mooy wax ba ci kade bi gën a tuuti am ñetti at day wax ak moom maanaam du nëbbul kenn dara ni nga xam ne fonctionnement daayira bi noonu lay doxee ak ni nga xam ne noonu la yare njabootam ni muy waxee mag mi nga xam ne am na 60 ans noonu lay waxee ak xale bi nga xam ne am na 6 ans loolu sérieux boobu nag moo war a chaque année yëf yi di gën di continuer maa ngi wax léegi soxna Khady Fall ma ne ko gàmmu yi ñu njëkk a gàmmu fii ñun ñi dëkk Tivaouane suñu ma sànni bale course bi au moins dinañ ko bale ñeenti fan ñuy dem ba muy nekk ñaari fan ñuy dem ba muy nekk ñetti fan ñuy dem ba muy nekk benn fan ñu dem léegi ba ay heure lay doon fii nii am na njaboot yoo xam ne fa la ñu fanaan démb dañu ñëw ay côté 22h 21h commencé mais responsable yi wax leen ni comme jamono nawet la te wóorul nañ bàyyi ba suba man bi may egsi fii ci course bi 6h du matin laa egsi fii te bi may ñëw presque fekk naa course bi jeex na ay torsu lañ doon taal ñii taal seen ay portable pour mën a xam fi nga xam ne fi la ñuy jaar non gàmmoo mu mosu fee jóg xam nga dama lay wax benn affaire même Cheikh Seydil Mouhamadou Moustapha ñaari at yi passé ci Covid bi bu gàmmul woon ni tëriwul gàmmu am na parce que ba Cheikh Seydil Hadj Malick woote guddi gàmmu ca la gàmmu existé ndax bu nu nee gàmmu rek xel yëpp Tiwaawan la ñuy dem loolu suñu maam Cheikh Seydil Hadj Malick moo nu ko defal ndax moo daan wax ni mag moo amul lu dul génn dëgg di ko wax ci génn guddi ci mu at bu sañoon ku mu jaboote di nga ko fekk Cheikh Seydil Mouhamadou Moustapha nag loolu la dégg na ko maamam daan defee suñu maam Cheikh El Hadj Malick mu jóge sëñ Babacar di ko taxawee mu jóge fi Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum di ko taxawee moom i tamit bi fi sëy Cheikh jógee noonu la ko taxawee li Covid bi doon am ak feebar lépp dafa tënku ci ndigalu waajuram gëm yàlla ak yonent bi sukkandiku ci ba ñu def ñaari gàmmo yooyu te fa tabaarakallaa njaboot gaa ngi nii ba léegi kenn manqué wul te dañuy ñaan ci kàttanu yàlla bu kenn manqué sëriñ bi yàlla na ko yàlla defal jàmm ñii ñëw yàlla na yàlla defal leen jàmm yàlla na ko yàlla sàmm ba mu mën a ñëw li mu daan sotti ci xam-xam ci barke ak leer mu sotti ko njaboot yi yàlla na ko yàlla defal njaboot gi yëpp ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xanaa dama lay bàyyi ak soxna Khady. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ bi maa ngi lay ziar bu baax man maa ngi tudd soxna Khady Fall dëkk HLM tubaar fa kàll macha allah kilifa rek yëkkati mu Cheikh Seydil Mouhamadou Moustapha Sy kooku ku mu yónni nga dem ndax tubaar fa kàll macha allah dañu taxaw léegi maa ngi njaw ko du ñuy waxtaan ma ne ko njaw mu ne ma ne ko xam nga li gën a neex ci affaire bi
te gën a neex mu ne ma mën na ko Serigne Moustapha mu ne ma mën na ko ay njabootam kese ñoo ko ñor mën na ko politique mu ne ma mën na ko te jëlul benn poste jox deretam lépp mu jël ko jox ko ay njabootam mën na ko tey jii nii bu fekkee ni ñun xëy nañ sax di am ci ay mairie 1000 francs mu ne ma mën na ko Serigne Moustapha Sy moo tax dafa créer ay employés jëluñu rek def ñu taalibe di ñu yónni mais daf ñoo teg ci wetam yaa ngi may dégg di ñu jëriñ ba pare di ñu wutal liggéey kon kooku ñun mënuñu koo fay dañ koy ñaanal yàlla may ko gudd fan yàlla may ko wér ba ñu yeggaleeg lu ñu yéene ci moom sëñ Moustapha li ñu ko yéene bari na te dañuy ñaan lii ñu nekk ni yàlla rey ñu ci dafa pare dekkal ñu ci ñu nag moom nag ba àjjana te dara du ko dindi incha allah bu neexee yàlla maa ngi nuyu suñu capitaine maam Cheikh soxna Fatima soxna mu xayri di ziar maam Babacar maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp xam ne kontaan nañ lim ñu santoon si Malick door nañ ko mu daanu pare nañ ci incha allah saa yoo ñu soxlaa ñu sañu Serigne Moustapha